Moi, man, bo gisé ma deugar bop ci Seigne Touba moy man Seigne Touba rek ma dimbalé dama la wax na la new doole ak samay way jur mo gattal samam jang sama way juru jigen dal nako yalla doli ay leer bi mi genn aduna ci choona rek la genné aduna boba nang ko duma ko faté rom point dindi bi fuma fi tolé rek sama aduna tukki boba sama way juru wéré dina awuma fenn fuma jëm amna sax ñuma bokkal ño xamné wona leen bis na leen ah mané sama way juru wi da wéré di bëgg na kuma ci dimbal ñi kel ñu né ma yo ko kon comme amo noy faji sama way juru dal sama way juru jigen bi mi genn aduna ci ñak moyen nu man ko taxaw ci la genn aduna lolu amna boba moyen jafena magal da nan ñew dañuy dem sax daru khulus pour wut fofu yap pour andi ci keur gi bude tabaski sax man na am wala no tabaski sama taw bi mi juddu Seigne Moustapha Gueye mi biñu fekke ci neeg bi na ma xale bi judduna bo len amé ñaar fuk ak juroom ñu jënd ci xaju ki diw amu nuko nga xamne dem nañ ba 2h ma doora am 12500 ñu jaar ci ginaaw xoti bu bu ñew jox soxna ci mu sol ko sama ta waaw sama wujuru bi mu jigen bi mu genné aduna biñ ko saraxalé ba nopi dañu fayé lepp ay bor mu dess 45000 45000 yoyu manam ni donga di majjalé non la ko don yalwane amul munuma am banexu événement ndax buma sañon yalla moy dogal ci jam dal sama way jur u gor day joy ba dafa sel maxa daf may wax ne li nga am te sama jur fekke ko mo metti bu ko fekke won ndax musu dundu noflay musu dekk ci neeg buñ tabax musu dekk ci courant man na ne musul nan sax glace ndax gisugo amul fum koy jele waaw ak choona ak daw rek nek jëf kat bo xamne nak son way jugo way juru gor gërem nako wax mako dima ko wax guddi dima ko wax ba ci wax ma gërem gum ko gërem kéro bi ma génné aduna mako defal ci auto bi ba ñew fekk ko fim nek manako bayyi mu wuyu manako sama yaay di genn na bis bobé la fatali gis ko mu diko joy ba bisu tey bi dafa selma sa yi bako nuyo rek lu mo ne quoi na nga dolé ñaan mu waaw gor goru rek nga sey dafa bax ba ci sama famille yep kuma wax lola motax man munuma bew munuma rew sama wa keur xam nañ ko duma denc sax ciep sax amul jënd denc bu nit jaaroon fi ci mbedd mi tay di yalwaan wala nit am problème dañ may neub da jamono bu nek legi ni ci beccëk la jogi hôpital sax nga xamne mo wété ni rek bes bi di ñëw ni nit ñi ñëw rek dama sama station day wacc toujours ndax ma ngi xalam way jur lim yéné won bëggoon ko té manon na féké tay Seigne Touba dimbalé ma man ma mëna jël en charge may jël en charge ay jooni ay nit di leen entrer wo demone ci hôpital yi bu la neex nga laaj leen day am ño xamné duma leen xam sax dañuy jaxlé ma jël en charge ci ñom lu dul jeex buma goré wuruma sétan ko sonn ndax man ci ñak ak yoonal ma Seigne Touba jëlé Seigne Cheikh bo gisé du banéxo manam man munuma masla ci Seigne Touba munuma ci rus kenn munuma ci ñot di wax ma ci lenn bama déggo damay wax na ne Jibril sax bu doon wax pour lu juuyo ak ma dégg Seigne Touba duma ko déggu waxuma la nit man Seigne Touba dafa jëflanté ak man jëflanté bo xamné ni dara du ci ki waaw jëlé ma fo xamné yobuma fo xamné tay munuma ko won té lolu motax mané la munuma bew munuma fuy munuma rew munuma yek sama bop ah la Seigne Touba doon wax boromam wal tubashir bil yatama dawama anjim bi abahum kul hin man dafa dal ci man yal yow nang ma nga begel ci man jirim yi fatelo ma ci ñom seeni nday ak seeni bay lolou daf ma dal ci Seigne Touba daf ma fatelo ñak wayju fatelo ma ñak fatelo ma tumu ranke fatelo ma lu nek nga xamne lu bari neexu la mana expliquer Seigne Touba amul morom ji ni wax gëmé nañ ko ci yu bari ay dama bëgg nu gëmé ko ci gëmé wat ko ci man xamne fi la ma Seigne Touba fekk man fu soufé fi
furonu fi furuqe fi lama seigne touba fek genné ma fa ah fi lama seigne touba jëlé waw lañ dem gi kon juxagn bima don juxagn nan sun wajangé la bëgg xamné man jëd malas bobé ma faru moy seigne touba aw ma nak luma mëna def mëna na woté sant ko muy luma gëm nak woté wuma ko ngir bëgg luma ci am bu don ala lay bëgg duma ko ci def ndax lima ci def mënuma ko am bu non luma ci am lima ci def mënuma ko ci am way bëgg na dal ab bis bo xamne lu gatt dara yëngu sax ñu ne lu ko yëngal ñu ne ganna mesé lay sant Seigne Touba wa bëgg na ko dal wa loolu mo bëgg na ko wa yëg ne dal ma ngi sant Seigne Touba sant xol nak ak ciir ak lamiñ ak luma am ta man ko def ko ci motax may talal ñepp loxo ñu jappalé ma ci ngir Seigne Touba ci jang alcorane jang khasida taxawulé ma bisub Seigne Touba bi nga xamné sante Seigne Touba rek la ci jull ndax bo santé Seigne Touba tay sa way jur wonek barzak bu bis ba yengo ñu né lé ku koy def ñu né ganamé ci rek koy juram mën ta ñak yegg lool mën ta ñak yegg lool kon mom ma nga ci biir say mam sax da nga len di ram walé yo xamné demb lañu won nek ci lenen da nga len di ram walé ci biir bisub Seigne Touba bo motax ma woté ko ngir sante Seigne Touba rek nak sante guma gëm go xamné mom jëmmé Seigne Touba xamna né man mang koy sante Seigne Touba xamna né mom xamal na bopam né man gar na message ma ngi sante Seigne Touba wallahi alasim mang koy sante motax ma wax né ben jant bu fenk man ara bolé Seigne Touba ak dara man bala sonna dem fatou wallahi alasim barke khadim rasul luma man nak dana ko def ci jom ak rous ak wagar Seigne Touba ak wakar Seigne Touba bo gisé bu may défendre duma nungu tuddu Seigne bi duma nungu tuddu wakar Seigne bi moy kima don la xam man manam man tay amna ñoon jaral na len dé amna ño xam tay bo né won gan jaral lay ñak seen bakkar walé gan moy kat ku Seigne bi jëlé ci mpax rag la ba nga set faxas la tegg la né rek nga jaral ay nit dé kon ñi Seigne bi tan bokko len yow bo amé jom yow min jëlé ci pax mi yow waro nungu ko laal ñi bo amé jom lool rek la man xoluma nu kenn mel man ni ma melon man ci la xol man bokuma ci sama yonneku ci laaluma ci Seigne bi jëlé ma ci enemi kon man mu amé jom ta am ngor te diko xol mom ndax man buma ngagne kennam mom bu dema ganna yow fa la jëlé bala fay jëlé taguma kenn kon man lan lay wax motax buma don défendre kuma man di défendre ci aduna yit loola la ci jitté motax yalla dima ci may ndam ki dem na dem ci bérébu Seigne Touba bu ñuy ñaané ñuy dugg di ñaan mané man dama rousété ñaan Seigne Touba dama ko rouss ndax lima xamut te yaakaru mu wona dana ko am Seigne Touba dama ko defal kon buma taxawé diko ñaan duma su gor lumay ñaan Seigne Touba la xamatu da musuma ko gënt musuma feñu ah te amul lumay bëgg te dimbali wu ma ci kon buma taxawate diko ki lay jox te doko laaj dila jox lo xamul ba diko ko laaj bo taxawé diko wax dara rek goré wo lolo tax man duma ko wax dara duma ko wax dara dama ñew rek ñima andama len ñaan len man awuma lu ko wax da xawma luma bëgg luma amul yalla xamna ko lo xamne buma tedde guddii dama na nangam li buma ko am man xawmu motax may talal ñepp loxo ñu jappalé ma ci ngir Seigne Touba ci jang alcorane jang khasida taxawulé ma bisub Seigne Touba bi nga xamné sante Seigne Touba rek la ci jull.